Salaamaaleykum YouTube tey ñu indil leen loo am solo ci benn mbir rek dañuy yem tey waaw muy garab tey moom lañ leen indil ci garab gi ni gis ni garab ko am solo kii de ku ko xam de jarul sax ngay sori fenn wala di sonn fenn danga koy jënd rek damm takk wala nga damm takk sa njaboot gi yëpp kii wala nga damm def sa pochette wala sa poche waaw kii moom moo ci garab moom ni mu yéemee sax macha allah. mbir yaa ngi kii garab gi ñi ko njëkk a découvert li tubaab naan découvert mooy ñi ko njëkk a xam ñi njëkk a dox ba dajeek moom ñaari xarit lañ ñu doon dox ci àll ba ñu dox benn xarit bi ndakate yàlla dafa dogal mooy moom mu doon ñi ñuy tooñ xaw ma ñi ñuy tooñ xaw nan la ko gaay di wax ñi ñuy tooñ xarit bi yàlla dogal mu doon moom ba ko defee xarit bi gis beneen xarit bi dox ba daal àgg ci garab gi daal di koy laal ba mu ko laalee ñoom ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax ñi ñuy tooñ bu ñu xoolee seen bët guddi gi dañuy gis nit ci biiri nit mënatul gis nag nit ki moo waral kii mag ñi naan ku ko takk ñi ñuy tooñ duñ la gis mooy dëmm yi duñ la gis waaw léegi nag ba mu laalee garab bi kee mënu koo teg bët waaw léegi bañ sori après nag la ci damm ne ko téel garab gi nangam ak nangam ay jamono mu doon di ko wax man nangam laa ba noppi daw ko daal xisa bi daal am na ñu koy nettali yu bari waaye daal li gën a wér daal mu ngi nii mooy kii daal incha allah ku mu nekk sa ndigg daal ñuy tooñ xaw ma ñuy tooñ du ñu mën ci yow dara duñ la mën a gis sax ñoom da nga leen di yéem sax waaw li ëpp solo nag mooy lii ngeen xam garab gi mu ngi tudd kati jànku ngeen koy jàpp bu baax kati jànku la garab gi tudd kati jànku ngeen jël leen gi nii damm ko bu leen jël xobi jël leen gi damm ko takkal seen njaboot baax na vidéo baa ngi noonu ñu bañ leen téemu yàgg te di ñaan yàlla képp ku ko def rek gis ci njëriñ te dinañ ñaan ngeen abonné te gën a bàyyi xel vidéo yi ndax day am solo